shaa'ir ba dafa waxoon ne nit ñi dañoo am benn bët mooy ñu sikk ñi nee na bu ñu déggee ci man ayib nee na dañuy naaw ak moom siiwal ko waaye bu ñu déggee ci man lu baax dañuy gasu kàmb suul ko xooluma in yasma'u ribatan taaru biha farahan minni wa in sami'u min saalihin dafanu waaye màggalug Tuubaa lii ñu bëgg sax nu def ko noonu ñun xaaruñ ba màggalug Tuubaa ñu koy def sëñ Tuubaa wax na ko sànq daare kaamil bi ko sëñ Tuubaa di sos fii ci réew mi benn buur bu ma sa xelam xalaat toll foofu ngay sos daara joo xam ne bis sa waxtu julli wu ne day ànd ak kaamil malaaka mi tàppe kaamil tàppe waxtu julli sëñ Tuubaa la xelam àgg foofu kenn xalaatewul noonu ci àdduna daare kaamil bi fi sëñ Tuubaa nekk ñu koy jàng ba fii nii mu ngi wéy ñaata yoon la sëñ Muntaxa woote ci at mi ñun buñ doon suur alxuraan di ko fër nañ alxuraan noonu buñ doon fër xasida fër nañ ko ndax at mi li sëñ Muntaxa woote jàng alxuraan kenn xamut nu mu toll xanaa buñ amoon benn bis sax nu xëy ba ngoon jàngun alxuraan nu war nu ko jéggal ngir leen jàng alxuraan ci at mi kenn jàng ko ci at mi weesu kaamil yi ñu doon jàng ci jumaay ci biir Touba àggoon na ci xakadun minal olofi nga xam ne mooy 124 000 ci lañ koy dëppale nga xam Cheikh Sidi Muxtaar bi mu fa nekkee moom da doon wax ne ñaari fan yi màggal gi nañuy jàng kaamil te bu mu noppi maanaam kuréel gu jóg geneen toog nga xam ne toll nañ ci fanweer ak ñett ci ay kuréel yoo xam ne bu toog sa morom jóg ba ñaari fan yi màggal gi jeex du nga xam ne kaamil yi bu daanu sa morom jóg waxtu woo yeewoo yow ba wëlbatiku waxtu woowee am na ñoo xam ne ña nga toog di jàng kaamil benn manqué wu ci tey ci bëccëg maa ngi ciy jégganteeg bàyyi xaali jaxate nee na ma ren sëñ Muntaxa bi mu toogee xilaafa ba tey dane leen muharram la ñuy tàmbale bisu xasida ba tey li tàmbalee ci benn fanu muharram ba 19 safar màggal ba ca fajar ga bis bu maanaam liñ fi jàng ci kaamil mu àgg na ci 22 726 ci ay kaamil xanaa bu fekkee ne 22 726 xanaa lim bi war naa mën a yóbbaale Moussa Sow ma dem di taxawàllu ak di yaata yumbe xanaa war na ca mën a dugg biir Touba ren ci gone yi nga xam ne doon nañ tari alxuraan bay xaat yi nee na ma ren dañ cee yéex a jublu waaye ñeenti fan lañ def ñeenti fan képp te nee na ñeenti fan yooyu lu mat téeméeri gone ak juróom benn fukk tari nañ alxuraan ñu saytu ko muy tari gu wér lii fan la am ci réew mi benn dëkk ci ñeenti fan ñu signé diplôme sëñ Muntaxa joxe ko boobu waxam sëñ Muntaxa ko joxe téeméer ak juróom benn fukk amoon na it ay musaajalaat yoo xam ne amoon na gone yi ñu leen di saytu ci natt ku gën a mokkal xasida yi gone yi dañ doon tari di tari ba mujj ñu ne ko waxu bayit ci xasida bul ca delluwaat teewut gone yi di wéy mujj nañ dem leen ba naan bayit bi ngay wax day daanu feexlu mu daara te teewut gone yi di wéy te loolu am na mag ñoo xam ne ñu ngi dégg te boo leen fa yóbbu woon benn bayit buñ ko waxee duñ ñaare am na musaabaxaat yu ñu fa defoon it ci gone yi ci mokkal téere xam-xam yi foog naa ñoo ngi tànnoon nax ju ak maxaaliqu niiraat ak tasawudi saxaare gone yi di tari xasida gi nga xam ne téere xam-xam yi nga xam ne da nga leen di cuqal nu tari ba mu jeex da ngay leen di wax sax am maanaa ne leen maanaam yi fa mu toll ci bayit bi ñu wax la bayit bi nga xam ne moom la maanaam yi toll loolu ñuy wax safaan yi xanaa dañoo gisul loolu daayira Muxaddamatul Xidma li tàmbalee 9 safar 10 safar 11 safar 12 safar 13 safar ba 14 bis bu nekk ci bis yooyu taxawal nañu bis boo xam ne dañoo woo borom xam-xam mu ñëw waxtaan ci thème bu am solo boo xam ne jàpp naa ne ñi doon waxi safaan yooyu jàpp ne màggal ga buñ fa demee dañuy taxawaaloog borom boobu yu diis yooyu fekkee tëj kaamil ya damaa jàpp ne xam nga yeesaay nit dana bokk ci mbir te du ko gëstu wala bokk ci mbir yées ca mooy kenn du dégg nga wax ca lu baax te fa waxub safaan jugee nga jug topp ja waaw te fa waxub safaan jotee rek nga jug topp ja Muxaddamatul Xidma seen première thème boobu ñoo ngi defoon alxidmatu wa majaalatuha sëñ Soy bu Kebe mel na moo doon def waxtaan wi ci 10e safar bi def nañ taxlil xasida ak wala xad karam naa daal di koy jàngat defoon nañ ci fukki fan ak benn ci safar fatawa xadimiya muy fatwa yi nga xam ne sëñ Tuubaa da ko def ci tarixatul muridi ak ci yoonu gaañu baax ñi nga xam ne sëñ Abdul Xaadir bu soo ko doon def fukki fan ak ñaar yi def nañ waxtaani sëñ Tuubaa ci nekk gi mu nekkoon Jurbel noonu lañ ko toppee dama koy bañ a topp benn par benn muy gudd waaye daayira boobu di Muxaddamatul Xidma amal nañ ay jotaay yu am solo yoo xam ne ci ay waxtaan te fi mu ne yii kat dafa gën a fës ñu di ko tudd waaye Touba foo romb ab pancarte bu lu ñu taf wala nga romb ab puna bu ñu def ay kii ay laataa màggal gi daayira yi ñooy def seen i dajaloo di woo borom xam-xam mu leen di waxtaanal yooyu xëy na duñ ko recensé di ko bind yii daa gën a fës rek waaye li am ci dëkk ba te kenn mënu ko tudd kenn wax loolu kenn xamul nu toll ci dëkk boo xam ne téeméer ak ñaar fukk ak nangam ci ay jumaa fa nekk dama jàpp ne kuy wax lu baax war ngaa mën a am la wax lu baax Tuubaa waaye benn safaan nga tudd ko dafa am benn égyptien ñu mës di waxtaan
maa yónnee ko photo sëñ Tuubaa bi mu ne ma dinaa koy faral di gis étudiants yi ne fii bu safar gi jubal see ñu koy kii ak yooyu xammee naa image bi waaye xawma ci lu muy yëngu moom activiste la woon wala lan la woon ma ne ko nituk l'islam la woon ci tasawuf la doon yëngu mu ne ma yàq nga wax ji ma ne ko lu tax mu ne ma tasawuf man neexuma ma ne ko lu tax mu ne ma li yàqu ci diine lépp ñoo ko yàq dañoo bëri ay dérive nangam ak nangam ma ne ko bu tubaab yëpp amoon esprit bii nga yor tubaab dootul tuub bomb bu tàkk ñun la baar ba boo fa demee ñun jullit ña nga fay fekk boo demee kas alal ndawal ja ñuy lekk ñu naan xalaal ak xaraam ji jullit ñaa ci ëpp xalaal ja tuuti bénéfice ca nekk ba ñu koy jaay bariwul ma ne ko nii ngay xalaatee bu ni tubaab yi doon xalaatee dootuñ wax ashhadu an laa ilaaha illallaah mu ne ma kon ma ne leen am na fépp ma ne ko yaa tontu sa bopp am na fépp waaw kuréel gi ñuy wax liggéeyal ku tedd ki ñoom it amaloon ñoom ñoo doon amal sax musaabaqa yooyu nga xam ne ñoo ngi ko doon def waaw kay macha allah muy yu baree bari daaree kaamil doon nañ amal it ay jotaay yoo xam ne li tàmbalee ci benn fani safar ba juróom-ñaareelu fani safar ay waxtaan la doon yoo xam ne ñoo ngi ko fa doon amal Rawdu Rayaahiin ni nga ko waxee sànq at mu jot danañ génnee benn baxs boo xam ne dañ koy baxs duñu yem ci baxs ko toog waxtaane ko waaye dañ koy bind tabax ko def ko genre téere nga xam ne gan ña fay ñëw dañ leen koy jox bu ñu demee yóbbaale ko am beneen aperçu ci yoonu murid am na at moo xam ne defoon nañu Sëñ Tuubaa tukkib géej gi am na at moo xam ne ñoo ngi defoon Sëñ Tuubaa al xamal jabriya nekk gi mu nekkoon Jurbel te lu ci nekk source lay doon ci gëstukat bi nga xam ne da nga cee bëgg a gëstu bu dee sama genre yi di yëngu ci wàllum waxtaan la nga cay jëlee li muy wéree ak nañ koy wutale ay dellukaay ak ay source fa muy bawoo boo ko liiree ba jeexal ko la nga ca da nga cay mën a dolli ko ndax lépp fa muy jógee day wér mu leer la ne loolu bu ab naar jógee ci àll ba ñu jox ko bu demee day xam ne kii liggéeykatu bi yàlla la woon yooyu duñ ko wax defoon nañ fi mahabatu rasulul karim daal Abdul Xadim sëñ Ahmadou Mbacke Daarul Muxti def ci liggéey bu am solo waaye yooyu yëpp duñ ko wax rek at mi ñoo ngi doon waxtaanee almaratul muslima muridiya nga xam ne moom la ñu génnee muy jigéen bi nga xam ne murid Sal Xaadim si la doon ko def moo doon màggal gi doonoon kasbul xalaal yi yooyu yëpp di ay jëf yu rafet at mu jot ci màggal gi danañu tànn ay saxsiyaat yoo xam ne ay personnages yoo xam ne dañ leen di jàngat seenu dund ren ñoo ngi tànnoon Cheikh Amadou Lamine Gueye Jamooy ñoo ngi tànnoon it sëñ Mbàkke Kajoor ku ci nekk it ñu wutal la ab thème sëñ Mbàkke Kajoor ñoo ngi wutoon thème wa anzir ashirataka al-aqrabina doon ko def comme thème sëñ Seexuna Buso Cumbuleen moo doon def waxtaan wa sëñ Mbàkke Kajoor yi it sëñ Moon Lamine Gueye Jamooy bi ñoo ngi amoon comme thème alhimmatu fi daawatil muridiyya sëñ Sidi Muxtaar Ka moo doon def waxtaan wa nga xam ne yooyu yëpp ab tënk la rek ab tënk la waaye yooyu la ñu tënk waaye yi nga xam ne moo am te kenn recensé wu ko moo gën a bari nga xam ne lu baree bari ci lu baax ni dañ ko war a mën a wax waaye dafa am loo xam ne damay wax ne esprit wahabi di la woon waaye daa commencé rogalaat di dugg si ci ñun xam nga nit ki moom environnement bi muy dund la muy dundandoon teel faw ñu sàccante moom Xasaali dane boo rombee ci kër sax say sidit tijjiku borom ki ne ci kër gi di ab sàcc say siditam tijjiku nee na envoyé na la lu mel ne bultuf balaa jant so da nga sàcc daa mel ne nag suñuy bultuf daa ñenn ñi daa commencé tijjiku wahabi yi di ñu envoyé ay virus ndax fi mu ne murid li ñu baaxoo woon mooy waxdatul kalima muy kaddu goo xam ne benn la bu xalifa bi waxee jeex na takk Moustapha mii nga xam ne amatul naasi waruñoo xam lépp Sëñ Tuubaa daf koo bañ ba public ak privé da koo ràññale loolu ñu bari duñ ci bàyyi xel demal ci téere Sëñ Tuubaa yi nga xam ne mooy téere xam-xam yi pourtant Masaalikul Jinaan baxru rajas la di xaatimatu manaajaat du baxru rajas bu ko neefoon muy jàngale ba yàgg daal di jël allamanii maa kaana xablal xalqi ko rëdd ci biir Masaalikul Jinaan waaye xam ne ni li ab pénc la kenn du fi wax li daa woo murid yi nag ba ca biir saal ba doo ko wax ak ñoom la muy wax ak ñoom loolu bu fekkee sëñ bee koy def moom mi borom sañ-sañ bi bu taxawoon ci pénc bi ne yàlla xamal na ma laataa moo sàkk doomu aadama yi kenn du ko sañ a weddi ndax ko wetexee di waaye dafa ràññale lu ñuy wax ci pénc ak lu ñuy wax ci biirum nekk bu fekkee amatul naa si man Modou Moustapha Sow mii boo ma waxee ci sikkus yoon si est-ce que man mën naa koo saafara ndax sama cikkus bopp doy na ma ki nga xam ne nag leer na la ni mënta saafara cikki si nga ko koy wax damaa jàpp ne da ngay tasaare cikki si waaye jubluwoo saafara ji loolu am na damaa jàpp ne nag ci li nga xam ne lu ñu war a mën a saafara la sëñ Abdou Khadir mii am na accès ci sëñ Ceddo mii mën na bu gisee loo xam ne mën na ko wax mu soppi dana gisanteeg sëñ Ceddo guddi kenn du yëg mu wax ko la ñuy soppi mu soppi waaye bu taxawee ci mpénc daan ne sëñ Ceddo nangam damaa jàpp ne defar taxutu wala bu yéene je sellee defin wa jaarewul noonu sëñ Malick Basin si dane woon bokk na ci fulla ku la xas ci mbooloo nga fayu nee na sa kilifa gi la war a ginde bu mënta muñ ba wéet ak yow dalaa bëgg a weer bokk te ku la weer wane ko mooy fulla ja na nga koy wane nag mooy fayu rek waaw loolu kon nañ ci bàyyiwaat xel te murid yi delluwaat ci seen pas-pas yu njëkk ya muy dégg ndigal ak warmaal sunuy kilifa ak toog ci internet bi rek ti jël sa téléphone rek mu yomb lool daj ci sa kanam rek ku ne nga tudd ko ku ne nga ŋàññ ko yooyu nañ ci bàyyiwaat xel sëñ Abdou Khadre maa ngi jéggalaat bu baax a baax ci kàddu yi lu ci dëng rek
doomu aadama matul. am na solo lépp rafet na. kon bokk ji yi bokk taalibe yi loolu moo nekkoon waxtaan wi nga xamante ne moom lañ leen indiloon ci jataayu lislaam